kon ki takk yàlla ak jaam yi mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu mooy dëgg moo tax ki nga xam ne moom jaam la yàlla la jaam la ci benn côté yàlla la moo tax bàyyi na hubudutuhu maqruntu bi siyaari kon fa la koy xaq mooma duri wala ka daal an alayha nag saatu xaqi bil xaqi wahdaha yaa ko bàgg fenn wax waaye déglu baax bàyyi ma ne Muhammadu nag nuurul xaq mooy leeru xaq kon tag fi isaara bàyyi ma ne doon isaara ila sirri muqafaahu suma Muhammadu bañ ko bëggee nëbbu ay mbir lañ ko tuddee Muhammad bëgg feeñal kan la nag bañ ko bëggee nëbbu lañ ko tuddee Muhammad su bëggee feeñ kan lañ koy tuddee déglu baax ila sirri muqafaahu suma Muhammad waaye déglul wala xalama aqwaamu mahnaa Muhammadin haqiqatu hilmin kon ne hasabuhu wa majdahu sallallahu alayhi wa sallam ku yónni bi kon kan la te yéen ñëpp yaa ngi alquran yàlla mu ne mooy raufun te mooy rahim yaa ngi rauf te mooy rahim d'accord ngeen alquran nee nag laqad jaakum rasulu min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim ci ñi gëm yàlla yónni dara mooy rauf te mooy rahim ci ñi gëm yàlla boo fa demee ci ñi gëm yàlla te ñim ngay bàyyi mën a gëm yàlla ma taa mukk loolu jeexu ci albat ci moom léegi mata ji di fiilan saa yoo dikkee di jëf rek jiite ay ta xaqali gën a nga xeli nag parce que yow da ngay jëf-jëf doomu aadama ba pare fekk yàlla rek fa nekk soo wédee yonent bi soo ko wédee moo jëfee la fa nekk bàyyi mu ñu tam huwal kullu minhul kullu waaye nag batnan wa zahiran te nag fa baxul sewa wala maa naa fee masraf kon nag aya sifatan qad subbihat bi ismi faahili mata jiitu fiilan jiite xayta xaqal waaye nag fa innaka nag jamul yow kenn nga koo xam ne yaay lépp kenn ku nekk mbooloo ngi noonu haysu anti sa'nuhu saa yoo dikkee ci mbir subhanahu wa taala waqat jiiti fardan yow ñoo nekk ni kenn te fardu mooy kenn koo xam ne mooy ñëpp te door a sëg la muwassir fan laa ko yàqaa xaqu maa dur yi mu doon ay yow kenn xëkk ci xaq subhanahu wa taala wala ko yàqaa kon daayiman an muwassir alayha nag saatul xaqi bil xaqi wahdaha lu tax li an takon batra fi hay ni waasa kon yàlla nekk batra day dagg day am rupture teela bu dee bu amee rupture kenn egg ci moom kon ki takk yàlla ak jaam yi mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu mooy dëgg moo tax ki nga xam ne moom jaam la yàlla la jaam la ci benn côté yàlla la moo tax bàyyi na hubudutuhu maqruntu bi siyaari kon fa la koy xaq mooma duri wala ka daal an alayha